علامة بها مراد ليس لخطيب وما هي من دادي وما هي من ليلى بل خيام من ربي فيا غبز ربه إلهي الأولياء كما لا ورفة سيدنا محمد تعالى إن الإدراك بعد له خرب أيوة نلقد لنكو خاجو قد لنكو واو مقداي ما كتاواو waaw bàcc maa ngi leen di ziar maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu wér nuyu sama rakk ji pap maa ngi koy nuyu maa ngi koy ziar di nuyu Pape Moussa sama rakk maa ngi jiital ci nuyoo bi sama wayjur bu jigéen bi Cheikh Nday Fatou maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla wéral ay cëram ci barki yonent bi di ñaanal nag sama borom kër gi bàcc maa ngi ñaanal sama borom kër lool muy Cheikh Maguette Gueye yàlla guddal fanam yàlla wéral ay cëram ci barki yonent bi ndax nag lii lépp moom la moo ma dooleel lii lépp nag moom la maa ngi koy ñaanal dund ba njabootam gi di ko teral ci barki yonent bi yàlla bàyyi ma ak moom nag waaw di nuyu Cheikh Ndiaate Mboup sama maam maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar client yi ay ca nañ ñëw lépp disponible na lépp a ngi fi waaw lépp a ngi fi nag bàcc jasiner brodé autriche mbasin riis pirxa brodé simple voile brodé voile choix velours loo xalaat mu ngi fi tissu bu qualité boo bëgg mu ngi fi pare nañ pour jox ko client yi boutique bu Wali Rasoul pare na pour bégal client yi ñëpp nag ndax ñi ma àndal ñëpp ci équipe bi lañ bokk te pare nañ pour bégal client yi mën ngaa bañ a bouger de léegi kenn bougeetul ba cak-cak amee ba tey kenn sonnatul waaw di cak-cak def say commande livré la ko jëlal 77 707 43 73 75 645 60 36 77 707 43 73 75 645 60 36 ku ñu ci woo incha allah vite fait di nga jot bu mat sax 15 minutes incha allah nga jot sa livraison incha allah waaye bàcc ku am kër ndey nag di nga am kër baay maa ngi nuyu sama mbokku njaago yépp waaw famille Njombati yépp maa ngi leen di nuyu waaw bu takkaloo famille Njombati ne wulindu tout a cinji oli Njombati waaw maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp nuyu naa leen ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar waaw ñu santaat yàlla rek julli si yonent bi bàcc di la ziar baax di am mbégte ci seet si bi nga seet si Wali Rasoul nga xam ni dafa bëgg a def lu rëy Sénégal nga xam ni képp tey koo xam ni yaa ngi wari tisi danoo bëgg nga toog sa kër ndax léegi comme ni mu ko waxee rek kenn wëratul lépp loo xam ne nit dina ko sol rek am na si bitig Wali Rasoul nekk fii Jaxaay en face Sénélec bi képp ku nu woo si numéro boobu mu la jox da ngay toog fi nga toog cag-cag bi dina la ko livrer bu sooba yàlla ndax tamit loo xam ne lu baax la ñëpp war a toog seen kër ñu indil leen ko léegi du yàgg ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax waa àdduna bi ngeen préparé yéen ñëpp ngeen préparé bu baax tisi loo xalaat rek comme ni mu ko waxee am na fi baax tamit Wali mii ñu ngi koy sant bu baax yàlla jëmale suñu liggéey bi sa kanam sa kaw sa kanam rek si barki yonent bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax ak yaak ñi nga àndal équipe bi ñëpp di dellusiwaat ci Wali Rasoul waaw moom lii du tay yàgg na waaw lii yàgg na xëy na day doog a jox sax mu génn waaye ku ko xam ko ci tissu bu baax valeur Wali ku ko xam ko ci qualité lay jaay Wali Rasoul macha allah man maa fi nekkal góor ñi comme man damay ñaw maa ngi fi ak fila-fili super 100 anglais yi lin lourd lin léger soie yi lépp a ngi fi coton suisse bi lépp a ngi fi am na fi numéro yi boo ci wax boo ñu jotee incha allah du yàgg nga jot sa commande yéen daal yéen la ñu xaar nag ci korte gi ñu jëm incha allah rabbana ku bëgg jënd tusi yóbbu ku bëgg jënd tusi dagg ñu ñawal la mu pare ñu jël lépp tegaat ci kii bi mu fekk si la fi nga nekk en tout cas ñun ñu ngi xaar clients yi pour bëgg leen ci korte gi ñu jëm incha allah rabbana merci beaucoup. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay
ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu yaay di ko ñaanal mu gudd fan loolu yàlla wéral ay cëram di ñaanal sunu mag soxna Wali Rasul di ko ñaanal bu baax a baax a baax waaw comme ni ko gaa yi waxee rek macha allah tissu yu rafet yaa ngi fi si sañse yaa ngi fi comme sama mbokk artiste yu mel ni man ku ci bëgg a sañse macha allah def ba mu tarkal la rek boo contacté Wali Rasul incha allah diñ ci jot di numéro bi comme ni mu ko waxee di 707 43 73 incha allahu rabbana jërë ngeen jëf